Aïssatou Diop Fall laay waxal nit ñi mu jël di leen saraxe ma dégg ko mu naan Lat Diop nee na ma am na fi benn ruq bu baax sama xarit ya fi mu ne nii rëbës laa bëgg a dem li nga may gis nii togg dong laa ma leen waaw man togg de waaw man togg sax loxo ba saf laa yor mun man togg ma demee di togg dugg na fi génn fi bàyyi ñi ngay saraxe yow ñoo dem rëbës yëpp daanaka yaa leen yóbbu. bon li ñu koy toppee mooy que ne dafa ne président turc dafa reylu benn opposant mu ne non waxu ko dafa ne clairement que le président turc dafa emprisonné 3000 personnes. Tayyip Erdogan dafa rey benn opposant boo xam ne ba léegi ñu ngi ko toppee. Doudou nag laa wax ne yaramam neexul il est extrêmement souffrant gis nga même liggéey mënul liggéey sax 24 heures ndax dafa feebar duma taxaw fii nag di wax yan feebar ak nangam ñoo ko yor ndax c'est sa vie privée te yaa li may wax ni sax xam naa ne dina ma ci mari dem ba léegi ñu ngi xuloog man waaye dama koy wax alerté bu ñu deful nang seen soxor gii ñu soxor bëgg a ku ne ñu yenn la diri la yóbbu dinañ am gàcce nag ci Doudou Coulibaly waaw ndaxte yaramam neexul dafa feebar chaque jour ñu may tàmm seetaan di ngeen dégg ma ne ko yow Ousmane moo la gën a xam ndax xam na ne état la yor am na ay renseignement si kenn ku nekk si ñun Ousmane Sonko moo gën a xam ne Doudou Coulibaly cadavre ambulant la waaw dafa feebar yor ay feebar yu bari ay maladies chroniques yoo xam ne Doudou Coulibaly mënul liggéey sax mënul toog 2 heures de temps mënu ko man mii chaque jour ñu may tàmm seetaan di ngeen dégg ma ne yow bés ba la Ousmane Sonko woowee ordre des médecins ñooy jóg ñëw wax ak moom ne ko kii nga jàpp boo deful ndànk di nga ci am gàcce dafa feebar waaw loolu nag foofu laay yem ay avocat wam ñu ngi nii ak soxnaam ma koy sant di ko gërëm ci abnégation Ndeye Fatou ñu ngi nii ci biir yorowaale dossier médicalu Doudou amu ci benn amu ci ñaar dafa feebar deful nag lu tax ñu woo ko ki ñu woo ak ki ñu soxla te woowaguñu ko muy man mi taxaw man mii dong lañu soxla Ousmane Sonko ñett nit la soxla ci àddinaam bu weesoo politiciens yi nga xam ne day def ak ñoom règlement de compte mooy opposition bi ñoom Lat Diop ak ñooñu ñun ñii nga xam ne wax naa ne ñun ñooy opposition vrai parce que Ousmane opposition dëggantaan jógagut ñun nag sama genre gii man 10 ans ngi ni ma jàkkaarloog Ousmane Sonko yàlla jox ma dëgg ci moom ndax ba ma dalee ne du waaji kenn gëmuma woon mu wet lool man dong maa taxawoon jàkkaarloog moom ne du waaji li ci gën a doy waar mooy que ne moom dafa feebar dafa am il faut que je le dise aussi insuffisance rénale ak problème cœur diabétique en même temps sànq rek jabaram mu ngi ko jox benn piqûre donc état de santé am dafa doy waar lool wax nañ ko ko mieux encore avocat que nous sommes on a pu prendre le temps ñu constituer benn dossier médical bi médecin bi wane ne dafa am problème mu cœur ak problème mu rein ak diabète aussi xam nga kooku état am warul compatible ak détention mais malheureusement on a décidé il a été décidé que dañ koy garder à vue ba suba incha allah xam naa commissariat plateau lay fanaan bu suba ñu présenté ko devant le procureur mais nag ñu ngi xaar si moom comme mu doxal yoon procureur nuñ koo xamante ne la xam na yoon il fait son travail yoon mooy lii ni mel nga bàyyi nit kii mu dem ñibbi këram. mais ci garde à vue Moustapha Diakhaté dafa waxoon ni ñoom dañ ko aaye woon mu jël ay lingatam ak ay garabam ndax jàpp nga ni Moustapha kii di Doudou Coulibaly dina ko bàyyi mu jël ay garabam ak li nga xamante moom. fu mu nekk ni sànq dañoo mujjee woo avocat man la ñu woo sama kanam la ñuy jël benn piqûre ñu jokkoo jabar moo ko jox parce que dafa sonnoon fu mu nekk ni sax bët yi gisul bu baax te dafa sonn instant bi te xam ngeen fii cyber 5e étage la sànq bi mu yéegee si suba si mënu woon toog sax tellement dafa elle est en train de souffrir ah. moom moo yëgal boppam. non jabaram moo téye si moom ak benn sëram ak benn rakkam ju góor ñoo ko téyee mu dox ndeysaan ba 5e étage xam nga kooku respecté na institution yi bu doon ne dafa feebar mais dafa ñëw présenté wu bi mu toogee sax dafa ne nañ ko may tuuti mu am battement mu mën a noppalu ci kaw loolu nañ ko interroger te bon état santé dañ ko ne toogaay bu yàgg bi baaxul ci moom malheureusement
depuis 8 heures ba léegi mu ngi fii. donc là on peut dire que ne moom instant yi même bi placé nañ ko en garde à vue quand même instant yi ñu toll nii état mu ngi tàggatémbe ci biir. waaw ñu ko placé en garde à vue mais malheureusement dama am tiitaange lool si état de santé am parce que yoon dafa ne nit ki bu indee dossier médical bu wane ne que ne dafa feebar te mun na am ay risque boo ko yóbboo prison wala ay conditions de détention xam nga fii détention yi garde à vue nu muy mel maa ngi alerte ñëpp maa ngi alerte opinion nationale ak internationale ak droit de l'homme yi Doudou Coulibaly reyul nit jaayal drogue jaayal cocaïne lu mu lul xaalis réew dafa wax en tant que journaliste xam nga loolu état de droit aussi day am dégg nañ fi lu ne bi njëkkoon dañ ko ne dafa accuser président premier ministre si moom la doon gaaruwaaleel nee na gaaruwul kenn dafa respecté président dafa respecté premier ministre ci kaw loolu lañ ko waat dañ ma waat ñu ne ma léegi bon li ñu koy toppee mooy que ne dafa ne président turc dafa reylu benn opposant mu ne non waxu ko dafa ne clairement que le président turc dafa emprisonné 3000 personnes bi gluten de essayé def coup d'état en 2016 loolu la wax mais loolu bu amee président turc ñoom am nañ fula ñu poursuivre seen bopp si képp koo xamante ni tooñ nga leen ak foo mën a nekk. mais loolu. dañ ni mën na indi ay coow entre diplomatie entre Sénégal ak Turquie. nan la mën a indee coow un journaliste boo xamante ni dafa reprendre lu ñu wax boo leen demee si internet bi boo leen xoolee si internet bi soulèvement bi amoon 2016 bu mu paree après président turc bi dafa emprisonné 3000 opposants mu condamné leen à perpétuité loolu dafa am loolu c'est pas une mauvaise nouvelle c'est pas une fausse information voyez-vous donc ci kaw loolu ñun en droit la ñuy xool droit dafa sukkandiku yu ñu woowee certitude ay preuves te journaliste aussi dafa am liberté d'expression mais liberté bu xamante ne aussi dafay méngoo aussi respect vie privée ñëpp ak vie privée homme politique yi. fort heureusement Doudou Coulibaly bi mu wax sànq neewul premier ministre non dafa wax ne nit ki ak yenn nit ñi ñoo war a ànd. président dafa ne dañu xawoon bouleverser ordre protocolaire président moo waroon invité président maanaam mun na invité président ba tey président délégué premier ministre mu daal di ñëw représenté ko loolu rek la wax waxul leneen lu doy waar wax dëgg yàlla moom vraiment neewul ne président wala premier ministre ñooñu ay naka su dul noonu lañu sans pour autant bon am naa teggin pour wax ay bandi wala chef de bandi si fii si micro bi si télé bi. ngeen jàpp ne rek incha allah bi demee dinañ ko déférer devant le procureur. te am naa yaakaar aussi maa ngi ñaan procureur aussi lii moom jarul instruction. parce que lépp leer na nañ. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm abonné leen di like di partager vidéo bi déglu ngeen Ahmed Aïdara li nga xam ne loolu la wax ci Aïssatou Diop Fall sama gars balaa ñuy continuer maa ngi di ñaan nag seetaan vidéo bi fekkee abonné nga like nga partagé waaw fekkee abonné nga bu pare yow amee vidéo bi nga partagé yéen ma gën a xam loolu dañuy yokk doole quoi yéen ma gën a xam. avocat Doudou Coulibaly yi nee nañ Doudou Coulibaly wérul waaw loolu lañ wax quoi feebar yi ñuy lim nag bëri na quoi feebaru xol xawma ay rein xawma ay lan ak lan feebar yi daal ak diabète nee nañ daal feebar yi Doudou Coulibaly boole dafa bëri quoi Doudou Coulibaly yow da nga boole feebar yooyu noonu yëpp di xëy di liggéey di waat te fi ngay liggéeyee da ngay xëy toog ba sa heure ñu bi jot nga dem ñibbi quoi sa avocat yi nee nañ toogaay bu yàgg bi arrangé bu la quoi ma lay wax ñaata temps ngay toog ci émission Aïssatou Diop Fall bi ñaata temps ngay toog foofu noonu di wax boo wérul woon toogaay bu bëri bi bu la arrangé woon est-ce que danga yow sa teyaayu bakkan yow da ngay dem toog ci plateau di wax suba ba ngoon bay wax loo xam ne danañ la ci convoqué di la jàpp Doudou Coulibaly nag man feebar bi ma jàpp ne man moom la am quoi wéri di xel la am quoi man feebar boobu laa jàpp ne moo nekk Doudou Coulibaly du diabète du feebaru xool du sibiru du grippe du dara feebaru xel kese la am Doudou Coulibaly ay wax yi dof kese lay wax te Adama Fall sax moom Adama Fall dafa muus moom dóorkat la day dóor quoi moom sax dégg naa ko gis ci émission Aïssatou Diop Fall bi xaw ma lu tax ndax dégg ngeen Ahmed Aïdara ni mu ko waxee nee na gars yi moytu leen plateau Aïssatou Diop Fall bi
dëgg la Aïssatou Diop Fall di leen di sarax même sortie bi nga xam ne def na ko démb sax dégg naa mu koy wax nee na am na ñoo xam ne dañ ma bëgg a jaxase rek samay chroniqueur quoi nee na moom dégg na ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne Aïssatou Diop Fall day sarax chroniqueur yi dëgg la quoi comme ni ko Ahmed Aïdara waxee déglu rek daanaka ñi nga xam ne jaar nañ ci plateau Aïssatou Diop Fall yépp dugg nañu Rebeuss noonu la fa demee ñi nga xam ne nag ñoo fi daax a wax musiba ñoo fi daax a wax lu bon ñoo fi daax a xas Ousmane Sonko ñoom rek la Aïssatou Diop Fall di teg ci plateau bi xool leen li ma leen wax rek Moustapha Diakhaté benn Abdou Karim Gueye ñaar Abdou Nguer bëri na quoi su may lim ñu fi jógee bëri nay chroniqueurs yoo xam ne Aïssatou Diop Fall moo leen di sarak loolu moom dafa leer ñu wax ko ak ñu ñaar koo wax yépp Aïssatou Diop Fall moom nangul loolu noonu day bañ loolu quoi nee na gars yi dañu bëgg a daax ay chroniqueur am nee na moom moo xew nee na nit ñi moom la ñuy seetaan man daal gars yi jaaxal nañ ma quoi parce que yaa ñii wéruñu quoi ñii wéruñu billaahi wéruñu man lan la leen Ousmane Sonko def moom moo ma jaaxal quoi lan la leen Ousmane Sonko def ku jóg attaque Ousmane Sonko ku jóg wax Ousmane Sonko lu bon mais gars yi su fekkee da ngeen a doyal ci Ousmane Sonko man nag damay toog sax di xalaat quoi ma naan waa kan mooy suñu président quoi kan mooy suñu président kulu naay ñoom Ousmane Sonko lañu war a attaqué wala Bassirou Diomaye Faye lan moo tax Ousmane Sonko quoi lan moo waral Ousmane Sonko yéen kay xanaa boo leen di attaqué nguur président bi ngeen war a attaqué mais instant bii nii Ousmane Sonko bu jege woon ci poste premier ministre boobu noonu lan ngeen di def yéen nee ngeen lépp Ousmane Sonko la nee ngeen Ousmane Sonko amul gis-gis mënul léegi moom mooy président wala Bassirou Diomaye Faye mooy président wala da ngeen am benn compte boo xam ne da ngeen koy régler Ousmane Sonko wala man maa comprendre wala lii mbañeen kese la wala nu mu fa demee noonu nee ngeen ñi toog ci gouvernement bi instant bi jubbuñu baaxuñu li ñuy def du noonu mais boo leen fi jëlee instant bii nii kan nga fiy teg boo leen jëlee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci pouvoir bi boo leen xeexee ba jëlee leen fi kan ngeen fi teg ne ngeen da ngeen di jëlee Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ci gouvernement bi jox nguur gi koo xam ne ay loxoom dafa set kooku kan la Abdou Karim Gueye laa dégg mu koy wax quoi nee na danañ xeex Ousmane Sonko bu jëlee ko fi jël nguur gi topp ko ci ay loxo yu set may laajte quoi kooku kan la ay loxoom set quoi boo leen jëlee yi boo leen fexee ba ñuy jóg kan ngeen di jox nguur kan ngeen koy jox ci misaal rek ndax xam naa ni mënoo leen fi jëlee kenn doo leen tus mënoo leen fi jëlee kenn seen lii ngeen nekkee nii wutukaayu xaar nga rek wutukaayu xaar rek ngeen ko jàppee noonu la fa demee wutukaayu xaar kese moo tax ngeen di xataraa suba ngoon waaw am na opposant yoo xam ne ñoo ëpp ñi nekk ci gouvernement bi alal moom mën nañ woo ku ne attaqué diw mais doo leen si jëlee ndam mais boo leen di wax ne da ngeen fiy jëlee ñi teg nguur gi ci ay loxo yu set tudd leen yéen ki ngeen fii teg quoi ñu xam ba ma xam fii kan la fi ay loxo yu set quoi ku dul ñi fi nekk nii kan keneen ngeen yaakaar na ay loxo set na ba ngeen nar di jël gouvernement bi teg ci ay loxo kooku kan la wax leen dee leen tudd tur ñu xam quoi non mais yàlla baax na Doudou Coulibaly nag fekkee dafa feebar yal na ko yàlla may tan yal na ko yàlla may jàmm bu baax a baax bu génnee si lii na dem faju ji quoi bàyyi tooy bàyyi di wax bu dugal boppam ngeen moytu Aïssatou Diop Fall bu baax a baax yéen ñëpp lay dugal yéen ñëpp lay taale bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf